beneen bi mooy li ñu tuddee al istimnaa'u bil yadi nit koo xam ne fa toog di foxee boppam di yëkkati boppam ba yëg ca bànneexam mën na yoom jël la góor la wala jigéen la wala mu jël foxee kaay ba yëg bànneexam jamonooy jaahiliya ñoo ko daan def ba dañ ko daan tuddee ci jaahiliya bi jil di umayrati di ko askanee ca ak góor maanaam sakkar bu mooy ngóor gi nga xam ne sakkaraam bi muy foyee su ko defee nag waajaan daan wax shaa'ir ba ci nga dégg mu ne iza nasaltu bi waadi fala anisa bihi iza nasalta bi waadi la anisa bihi fajlib umayratan li adaa'in wala xaraj mu ne boo wàccee ci aw pour kenn nekk ko fa xamoo ko la wéttali sa soxla nekkul fa mën ngaa fooyee sa bopp bëgg sa bànneex rek xam nga loolu wax ju bon la li wax tegul ko fenn ndaay dafa ko teg ci wa shu'araa'u yatba'uhumul ghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaqulu ma laa yaf'aluun borom xam-xam yi nag wuutee ci àtteem ba mooy lan Malik dafa ne jëfandikoo sa bopp bëgg sa bànneex góor nga jigéen nga xaraam na loolu la Malik gëm bu tegtaloo ayat alquran bi walladhiina hum li furuujihim haafizuun illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum ghayru maluumiin waaye fa man ibtagaa waraa zaalika fa ulaa'ika humul aaduun waraa zaalika nag mooy loolu yàlla daal fi mu ñu may ñu mën faa wàccee suñ bànneex ñaar la mooy sa soxna ak sab taara ba muy am lu dul sa soxna dul sab taara boo fa wàccee sa bànneex mooy nga yàlla moo xam da ngaa njaaloo fa man ibtagaa waraa zaalika dugg na moo xam da ngaa def liwaat góor di def góor jigéen fa man ibtagaa waraa zaalika dugg na da ngaa fooyee sa bopp yow muy góor wala yow muy jigéen wala dafa am loo fooyee ba yëg sa bànneex fa man ibtagaa waraa zaalika ñëw na loolu la Malik wax noonu la ko déggee ne dafa xaraam su ko defee nag kon waraa zaalika daal mooy waraa as-zawjati rek aw maa malakat yamiinuka kefe bi ci tegu biñ ko laajee Muhammad ibnu Abdul Hakam mu ne déggee naa ci Hirmatu ibnu Abdul Aziz mu ne laaj naa Malik ci góor goo xam ne dafa jëfandikoo boppam mu jàng aaya ji loolu la ca Malik wax Shaafi'i yu tamit moom dafa dëppoog Malik mu ne dafa xaraam amaa nag Hanafi yu ne Hanaabilu yi ñoom dañ ne dagan na dara nekkul ci Ibnul Qayyim boo demee ci téere bu ñu tuddee Badaa'i'ul Fawaa'id ku bëri ay téere yëpp am njëriñ mu ne góor gi su fekkee mën naa takk soxna wala mu mën a taara mu bàyyi fa loola dem di jëfandikoo boppam ba yëg bànneexam xam na bàkkaar def na lu xaraam Ibnu Aqil ak mbooloo xam ma wax ne su fekkee dafa ñàkk kartan ci takk soxna ñàkk kartan ci takk taara te bëggut a njaalo mu jëfandikoo boppam ci xanam googa ba yëg bànneexam dara nekkut ca loolu mooy gis-gisam waaye Malik d'accord ci beneen bi nag mooy jëfandikoo sa bànneex génnee sa mën yu ci xayaal jeeneer da ngaa jeeneer jigéen mu mel ni fa nekk sa kanam am na jigéen boo taxawal sa kanam ngay imaginer maanaam xar-xaramam wala loo mën a imaginer ci moom ba yëg sa bànneex sa mën yu génn loola Ibnul Qayyim wax na ci même téere ba Badaaya mu ne nit ki su fekkee dafa foytu melal ci bakkanam génn jëmm maanaam wooteet aw mel ni dafa taxaw ci kanamam dégg nga su fekkee kooka mu taxawal ci kanamam ba yëg bànneexam jabaram la wala muy ab jéebéeram dara nekkut ci comme nekkut fa mu mel ni dafa taxaw ci kanamam mu yëg bànneexam ci moom ba mën ni yoom gën dara nekkut ci la di ànd fi ala jaay waaye su fekkee nag kiim imaginer ci kanamam duhul jabaram duhul ab soxnaam jabari jàmbur la wala muy doomi jàmbur wala muy góor mu taxawu ko ci kanamam ba yëg bànneexam kooko def na lu bon léegi nag nit ñi passé nañ foofa da ngay dem ci internet bi gis koo xamee ne nii jëkkëram dafa sori moom tamit mu sori ñiy feeñalante seen awra ci ay image kenn ku ci nekk di ca xool awraay moromam ba yëg bànneexam loolu lépp xaraam na loolu lépp lu ñaaw la loolu mën naa dem des ci internet bi say doom say mbokk say xarit di ko seetaan loolu gàcce bu bon la wuñu gi nga di wuñu sa awra rek mu feeñ bon na ndax yow rusatoo malaaka yi lay garde ak yeneen ya ca aju rusatoo yàlla mi dëkk ak yow ne maa yakunu min najwa salaasatin wala xamsatin illaa huwa saadisuhum ba mu dem maa yakunu min najwa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum yooyu yëpp sa yoon nekkut ca kon yooyu yëpp yu bon la nañ ko bàyyi ci yu ñaaw yooyu nit ñi nag bañ demee bay feeñal ak mooy yàlla ñaawal ko ba mu jéggi dayoo ci la ñu yàlla teg mbugal mu ñaaw de waaye kuy def lu bon ala kulli xaal te di ko nëpp
yàlla dafa lay suturaal soo demee nag bay def lu bon mënatoo koo nëbbati yàlla day xaw si sutura ci jàkkaarloog te lu bon loola ngay def kon nag nañu bàyyi xel ci ñaawteef yi mu tuddal naa la jëfandikoo sa bopp ba yëg sa bànneex tuddal naa la ñaari jigéen ñuy fo ba yëg seen bànneex tuddal naa la ñaari góor ñu ànd ba yëg seen bànneex tuddal naa la timit tabaarakallaahu koo xamee ne nii dafa am jëmu ju imaginer ci kanamam te kooka duwut soxnaam mu koy jëfandikoo ba yëg bànneexam loola lépp lu ca war yëpp wax naa la ko ak li ci chariatul islamiya wax kon nag lépp loo daan def ñu ne dafa xaraam nga ni tuub naa ko bàyyi naa ko jéggalu naa ko yàlla di des sama dund duutuma ko defati yàlla ku baax la moo tuddee boppam ne innahu huwal barru rahim jéggal na la waaye nag boo ca nuuree nekk ca mënuma koo bàyyi topp sa bakkan bi ba xëy dee du la yàlla jéggalut naouzu billahi min zalik mën ngaa dem safara yàlla na yàlla musal mu ci wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu